assalamu alaikum Amsterdam, assalamu alaikum Senegal, de nuyu aduna si yep, de len nane bismillah ci bes bi tay, bes bi di bes bu mag, di bes bu riche tay bir Amsterdam fi kana hewle de suñ harit suñu rak suñu wolore de kan fatoumata mu serigne salew ci besam bu mag bi nga xamne mom lañ ñew tay fi pour aji bes bi di bes ngeunt domam bi nga xamne mom lañ tuddé Salif Salew waye bala may suru ci nuyo gi ma bëgga ñew tok fekk ko fi nga xamne fi lañ doon di défar kawaram bi ma dal di ko laaj bësam bi tay naka na la démé xamna né bu may bëgga jall place bi dina occuper waye ma tok ci cotém fi waaw kon gannaaw buñ togué fi ci suñu chaise bi tay fatoumata ma dal di la laaj bës bi ni di bësu jamm bësu mbékté pour yow lan nga amal nit ñi ak ban façon cadeau nga amal nit ñi nga xamne ñoy sa endu jamay ñoy wara ñew teel ci bes bi tay ma ngi lay walekum salam ousmane xana beug rek contane trop ma len gisee ñu joge almagne go holand li ken waral ko ludul mat donc contane na ma ngi len di ziar bu wéré ah bes bi nak xana contane si rek xam nga dañuy wax ko ni rek nit mom amo ludul sa bes té ko la taxawal sa bëss mo amo fayal bi fi ngeen ma fekk ni déjà yéne ma fekk sama kër lepp nak dëgg fa ñu yalla ndax bobu légui mu ngi jappaté bayiwul lo leen ci ci rek ci nekk ko ci sanké ñun ci ay défarat ay yéré mom mo fi jaar donc mom duñ ko wax quoi parce que c'est dañ koy wax tamit elle est complexe wa diko gëreum nak diko sante bu baax gis na ñu ma taxaw sétane mo benn yoon depuis bi maniké sama ko recef ndax tax ci ciéf yi yépp mu ngi ci won wa sétane mo benn yoon fi dawam yi ak dikam yi gis na daal ñu ma taxaw fi nak la ne ci kërëm ñu kër ñaña ba wa moy moy suñu coiffeur ñun Hollande fi dañ fa ñu yalla wa comme légui mom moy sa coiffeur ba paré ma ngi déga ya ngi wax ba am solo diko naan ela naka elle est complète wow wow aha moy nit ko xamne dal lepp matti mom danaka la moy def yep mu ko tek ci yoon ak yene ci xol ko rafet gi nga xamne mom wax yalla may ma gis ne defal na sa bop bi mu def ci lu rafet
li ñu tek ni mom naka la ko nit mëna oyété bop ci mom xana mu défar ré mundi dam ko mu jaaral lepp la ba jaaral rek motax yi mune dam xam nga nit ki bop su ligéy am cété mom da ngay dawaat delu waat ci mom rek dañ ci jaaroon am mu ñew jaaraat rek waaw delo guuy ga sama mbay waaw manam comme moy jaar jaaraat kon legi kon ñaña dal yow yaangi nan danaka sa sœur la sa lepp la way lo xam ci ñaña dikte jaar jaarat bobu nga wax ni man mi sa xam na ko dikte jaaroon na fi ay jamono te gannaaw te legi ma ngi ni teweti na fi ci benen tamit kon mbir mi dal noko gisee yow ah ñaña suma naré wax ci mom duma fi joge ndax mom yaayu ñepp la onan yep ku la bëgg wax ci ñaña rek ko laaj ñaña rek da leen ne gogu mom mënuma wax ci mom ndax mom mom da nango son ci nit ñaña dafa nango son ci nit ko ko gis fi ni sax da febar kon danaka moy na dal mom dal yalla dok mo yor peyam yalla rek mo am feyam man mom amuma feyam ndax te gi nga xamantene da bi nga febaré mu togg wala nga ñew nek bayiw la mu togg yobul la bima fi amé dom tamen samay suuf yépp mo ci jaar waaw ba ma ngi ni defal na ma ci kaw bu ci suuf duggu sama deureum bu ci dem donc xam nga ne koku sa yaay la koku amo fayam koku yalla da nga koy baye waaw do gisé nak ñu né feccu lire bu néxé lay mo té cham baga yadi waaw kay ñun nak tay bu ma yexé fi ni wesso yalla ak yenente bi mom la ma koy sante bu baax ah kon ñu digandor kaddu gogu nonu ak tagata yi nga xamne mom lañ ci tagga ci ñaña mi diko ñaan rek yalla na yalla dole yok taxawayam dole rataxal digante bi ak yeen yi nga xamne yena ko xam ngeen tiye ko sœur ñi tiye ko mag ñi tiye ko yaay kon mbir mi moy won lolu amna ñu daldi tagato nit ñi fi dal ñu ne dal ñu dem ñu utali suñu salle ba ñu sét naka la mbir mi di démé fofu comme que wa daayira bi tamit ñu nga fofu non dañu xaar nga xamne ñoy def ci sen xassay day ñew duga ci heen yi di bëgg fallu danaka kon ma daldi ne rek mbokk yi kon be ca kanam wa fum ne ni nak amna keneen tam ko am solo ko xamne mu ngi fi ci bunta bi ma bugal la soxna ci yo ya tudde naka man may mam mam mari ki moy mam mari mam mari no gisee bes bi tay sante rek bes bi mom sante rek yan kaddu nga amal matu ah matu nak mom sama rak la wax deug yalla respecte na ma lumuy def dina ma wone ma mam li ak li sama conseil lum tuti tuti soxla nako soxla nako wa wax deug yalla ba bare nak mu am nak bayval ñew nak am seigne salew mbir mi mom sante rek la sante sant bu wer defé na mom ko am serigne sallu mom manké wulo touche mom det manké wul dara mom mom ay mbiram mom lepp soti mbir ma soti na be paré waaw soti na ba paré machallah ok kon ñu la jëf ñu jaajeufal mam mari ci bës bi ok be ci kanam inshallah inshallah rab wa mbokay comme nima len ko daldi waxe falañali ci negi coiffeur ba legi mo ngi ni daldi nek ci nane ci salle fi fi nga xamne fala mbir mi yeb di nara xew yene ngay deg xin yi ci gannaaw amna ñi nga xamne ñu ngi tok fi nga xamne ñu ngi joge fofu sori di len delu di len nan massa choono di traverser bi nga xamne joge nañ fu sori pour ñew tewé kon ñu ngi ni ci salle bi mbokk ya nga ñi fi tok legi famna ni xaruñ ken ludul soxna ci ex rek mo jëkër gi mbir mbir daldi commencé gaay commencé ci xassay da bi kon ñu bay leen ba ca kanam
di len jaajeufal di len remercier ci téway bi nga xamné mom mom fi téwé assalamu alaykum wa gañu bété ci bës bi man la sen xarit Ousmane ma nek fi ak waju mag kilifa bo xamne ñepp rañ nañ ko fi nga xamne mom mo yoré walu daara bi ci daayira bi ma bëgg rek diko naan bismillah ci bis bi assalamu alaykum amna serigne mbegere wax bi da fay nekkalu gatt rek ci kanam dina wara ama yo waxtu ñu bëgg la ñaan rek yan kaddu nga amal sama gaay tay ci bis bi wa ñom day ñom ñun ñi nga xam ñoo dëkk ak ñom fi ci dëkk bi ñuy ñaar ñi nga xam ñu xamna yalla leen boole ndax seen xol bu rafet ak seen am yitté ak jox cër bi ñu jox kon ñom luñu am ni ñu ngi leen di ñaanal li ci kanam daq li ñu luñuy ñuy dund ni té am nañ ci yaakar bu baax ndax ñaar la ñi nga xam ni ci ku ci nekk rek boko xolé xolam bu rafet ak yittém ci daara ji kawé na loolu fuñ ko tagué suñu kan kon dégg ngeen kaddu gog nga xamne mom la serigne mbegere joxe fi ñu ko naadi naan merci jërëjëf xamna ci kanam tout rek dinañ dajé ci biir serigne mbegere inshallah rabbi be ca kanam Hanil halal.
Okay, comme nous malen ko hé ñu ngi ni fi ci bunti salle bi mu am ko xamné ko am mana DXC ma bëgga dal ma fekki ko dal fam taxaw avant mo dugg nga xamné dañu am interview bu ndaw bi nga xamné mom la ñoo defa mom soxna ci dila nuyu dila nan bismillah dala la jamm yow yaay kan man may Ouray ah mu né mom moy Ouray Ouray no gisé bës bi tay ah bës bi nak ala da meena neexna contant nañ ci nak ndax matu ko bax la suñu xarit bu bax la ñu ngi ñaan dugg ci bismillah ar rahim genn sa alhamdullahi rabbil alamin ah kon yena degal lolou nonou ñaan yi nga xamne mom la fi jotta sanni bala mo ega ci bir kon Ouray ñu ngi la nan bismillah dala la jamm legui te ñu fekk ci la ci bir waaw donde har yek ci nañ monsieur et madame ngeni e bébé son la amna néna sama anglais français setout way di ngén ma djéggal ci moy français ndoy nga amné mom la jotta wax légui serigne sallou yow sa bop ya ngi ni bala ño dugg ci sar gi serigne sallou ma dal di la bat tout rek nga amné da nga nuyo nit ñi wa assalamu alaykum wa rahmatullah gannaaw buñu sante yalla julli jonne bi ñi ngi sante serigne touba bu baax baax sante suñu mbokk talib yi nga xamné ni ñom ñoo tew fi yépp di wax jërëjëf borom Touba jërë ngeen jëf de nga ko neena jërëjëf borom Touba ku ne jërëjëf borom Touba ñako tous be tay soxna sa nga fi matu yaangi ni ci bës bi bala nga dugg ci salle bi ban kaddu nga amal sa indu jammay fi ci Amsterdam xana kontan na torop kontan na niñ ma téro gis na ni dal sétan nuñ ma benn yoon kontan na torop waaw wax na ko mu ne kontan na ndik te ku ne kontan na beñet yoon dara desetut ca gannaaw legi dal xamna ñu dal di daagu ndank rek di utali salle ba monsieur et madame ñu ngi ne ñi daagu di dem utali salle bi ci xassay do yanga ca bir way suñ gaay tamit yeksi nañ fam nek ni xamna legui tay mbir mi selaw su ko defé ñu may gaay rek ñu jekali san xassay da Thank you.
Never!
Thank you.
صلي على الصالح وهو المصلح
As-sadiqu sidqu salatan tuslihu. Salli ala saliqu wa huwa al-muslihu. As-sadiqu sidqu salatan tuslihu. إليك يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكلنا وجه لنا لطفا وامنا يا أحد يا من دعا لم يكن كفوا أحد. Ñak nak mom yalla ñu yalla mussel kep kuy daw rek yaaka na ne mag ni neena lepp lo xamni yaang koy daw ci ko suuf rek ak ñak ak ñak nga ci mëna daw kon ma ngi leen di sant yeen ñepp ku ci nekk ci turum ak santam ma ngi jéggul nak danaka wax mom dañ ko mënewul manam jéggul nak da baax dama ci jëmu pousse yi waye daf may xawta waye dal sant sant dalen dal suma seen dal ku ci nekk fa nga tok na la fekk sant la gërum la ci barki borom Touba jere ngeen jëf wa salaamu alaykum wa rahmatullah waaw jere jëf la ngay wax ci soxna ci kamay soxna bot wa soxna ci nak mom manam damay delouat Serigne Touba rek nga mo xam ndax dafa am ku baax ku ñew ci Touba ne ko dama bëggoon barki nga ñaanal ma ndax dama bëggoon jël soxna sangam deg na Serigne bi ne ko soxna da jafa ñaan mu ne tek diko deg mu ne ko soxna li mo fi nek moy ki nga xamanteni bañ koy gënde yow ya taxon ak ki nga xamanteni bako yalla bako manam bako yalla sak keneen mo taxon ak ki nga xamanteni bi bañ koy sak ya keneen la taxon kep ko xamanteni bi manam bako sun borom di sak yow ya taxon jarul ñaan jarul dugg fi jarul gënd fi manam lepp ak nu mu mënti déme ci kaw suuf mom suñu borom dañ def mu doon sa xam la ca def nak dama ko teunk ndax xamna temps may mako fofu rek la bëggu dugg muy manam dama man dama japp ni manam tolo sa mo am suñu borom dañu boole ngir jëm Serigne Touba ñu ant jaamu yalla liggéey Serigne Touba ta wax dëgg yalla manam dañ koy faral di wax gërëm nak mom teel na gërëm mom teel na lool ndax daanaka dañuy dañoo nek ay ndaw waye ma ngi koy sant bu baaxa baax ci barki borom Touba ma ngi koy sant di ñaan yalla ni mu melni manam mu saxé non waaw ndax gërëm mom dañ bañ dugg ci gërëm ci dugg ci mo tax dama koy sant diko ñaanal suñu borom may guddu fan guand ak wër ak ñu ko manam lepp lo xamne mu ngi yéré ci suñu digënté rek suñu borom defal ko defal ko mën tan suñu manam suñu yéré ñu ñaan ni suñu borom ma xalako waaw man man ko sant bu baax di sant itam ay mbokam ndax itam manam bama joggé diko bëgg tamit manam dañ ma ja japp ma koy sant bu baax ak wa daara neelu manam nak ndax daanaka man na ni ñom la doonam bayyi doon yaay doon li yaay doon bajje ni manam ba tay ji bayiwuñ ma ñom ñoo japp baaxa baax kurel yi xasi de gi wa daara neelu manam nak bay fal yaangi ni taxaw paré nañ wa daara neul maram la di sant wa Allemagne ak wa Belgique ak wa France ak wa Touba Hollande yépp képp ko xamanteni ñoo ngi ci bis rek bëgg manam bëgg na ci ma ngi sant ñëpp nak suma lumière damay juum cameraman yek amul lenn lo xamanteni manam jappalé wuñu lepp lañ ma jappalé lepp ta xamna ni suñu paré ngeen yëngal ci xamna ni bay fal yi buñu tang nañ jël wa bisu la ak ka sa kon jëre jëf suñu sant na ba baax xamna dañu la jël ci sans mom mu ko bay xaw rek mu wax da na wax lu la yam yam Mani, ki di borom bëss bi mo bëgg nuyo gërëm ñi nga xamni ñom la sékkal bëss bi tay ñi mu sékkal bëss bi nak taru ñukay wax ndax Serigne Sallou rek fa nekk tay
yani mom ma gëna wër ma leen di mom mo ngeen wax ah dëjjo muy gërëm ñi nga xamni ay mbokam lañu ñi wuy ci ko di ay xaritam néna mënu leena fay néna yalla mi am fay nak yalla na yalla fay ndax te kërëm ji ñu ko may muy borom kërëm sétane ko ci dara ñu tax sétane ko ci dara bu ko sétane ñun tay li du am ndax ñu fi nek di fo bari na ta ko fo do am li wax neexu deug neex ku ci fo rek do am li da bëss bu mel ni yomul am bëss bu mel ni musique nakul dara takul lepp dem ci yolu Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall lolou yombul ki nak momom bes bi di la lay wax ñaar raison lu tax momom bes bi dafa yor courriel bi diko doxal digante dara ak Amsterdam la jëkke ñu nekk ak mom am denax keur aladi omar dieng mu fay def lu bax ta bobu li yeb amul ta bobu metti won na yalla sutural ko mu deug fi mu deug yalla diko sutural mu taxaw fi mu taxaw yalla diko sutural ba yalla may ko tay li mu may ko lolu cheikh ibrahima fall ñaanon cheikh amnu bamba am nako mom la ñaan am nako mom la ñaan ndax bu mu ñew dara metti won na ta xamna ci dara mais dafa am lu ko yalla taglel mom la wax legi mbege rek mom lako yalla defal amna ño xamne senegal 14 millions d'habitants ño fa nek 14 millions d'habitants amna ñu fa yalla baxé ño xamne du tok da bo xolé 13 millions d'habitants bo len di xol ba ci bir ay mourid lañu leer la leer ku ci amul baye mourid am nga yaay mourid ki nak di sa soxna li nga wax legi fa nga mëna yam am sa soxna ñep ay bolo ay bokam tok ay xaritam tok nga wax li nga xamni mom nga ko jele ak ni ko fi ko jeme si yono salatul mustaqim nga ko jeme da fof lolou la yalla soxla Serigne Touba lolou la soxla Serigne Touba dugu ci dara luy am tiaxat parce que wona ngeen ko tay man bima dige affaire bi la ma modou jemi momay indi dama jogol ni dem père ndax mu no fi tok mi nako lan dem loñu samay wa kër bi muy sama dom ju baax fu ma taxaw rek taxaw na mu fété ma fu né la ma fété momi tok lu mu tok mok jabaram dé tok fenn lu ma soxla ci aduna rek mu day taxaw na lu ma soxla mu suma sétal ci dara kon na yalla la yalla taxaw ki di sajj soxna rek né nga ñu bay ko yalla ak Serigne Touba yalla bi mëna fay yalla fa yalla fay sa mbokk yi fi ñew nak am ko ta def da am na amu message ci sa gëp gëp day kon da ko di xam ñe ko ko yéppal ba ñepp ñu ñepp taal Amin. Amin. Amin.
Bye.
Thank you.
Mbokay kon di la nuyu be dey fi ci Amsterdam man la sen xarit Ousmane commencé won nañ ko fu sori be fañi tollu ni legui mu am ay indu jamm yu bax gi nga xamne ñu ngi fi ki nak mom dama ko présenter ken yag nañ di dajé mom ci place bi ni fi di xew bi ñuy def ni ki moy soxna kine mbaw legui nak yow fu mu nek ni ci yow la ñew tay ñepp xam la matu yan kaddu nga amal matu tay waaw ma ngi nuyu ñepp di wax ne matu mom deug yalla olan la ko fek te jamm rek la sekk ak mom wax deug yalla te jamm rek la ko xame tamit deug yalla nak dajé ci xew yi xam nga ka foré ku bax la wax deug yalla su boron mom du am li yépp jëkëram tam ku bax la Seigne Sall ku bax la mom seen doom di dal ma ngi leen koy ñaanal yalla na dem ba dund ba am nday ak bay ba yobbu seen yaayam ak papa makka lol dal la ci amon luma ci sanni mom di dal ñu bax lañ dal lol la ñu xamal wax deug yalla ah kon gëdë ngeen ko kaddu gogu rafet na waye betay xamna ne am day indu jamm yu bari ñi nga xamne ñu ngi fi wa betay mu am ko tok sama chamoñ fi soxna si ma dal di la laaj de yow yaay kan may soxna Rama Diop deg ngeen ko soxna Rama Diop tut gu mag soxna bes bi tey lo ci amal ban façon kaddu nga amal matu dal wa matu xalé bu baax la xalé bu yaru deku am diine am l'islam te fokk fonku dinem xalé bu yarul wax deug yalla su ma seen magu jamm lamay woyé magu jamm vraiment xam nga ku bax la dal deg nañ ko matu xalé bu bax la ku am yar la té fonku dinem way défé na santam ci bopam fam bayé ko ku xam matu kon nga wara xam né diiné gi sax na ci mom bé paré way amna bétay ku tok sama ndé yor fi kon bétay ci place bi mbokay ñu ngi ni fi tok sama ndey jor fi momit di ku baax ba xame ko ci ñom matu mané rek laaj la rek yan kaddu nga amal matu tay ci besam bi ah doore nañ ko dal ci bismillahir rahmanir rahim té ñu ngi ñaan yalla rek mu jéxé ci alhamdullilah rabbil alamin matu de besam bi neex na jekk na li ngay ñaanal te bi yalla nako yalla may gudda fan ak wër bu yaram yalla nako yalla def julit yalla na xam diine am diine xam diine waaw man na mom fi la am tay ma sha Allah kontan nañ torop lekk yi bari nañ naan yi bari nañ ha dara matul lu ñoo wax fu mu ni ma sha Allah ah ma sha Allah de fuñ ko teje ci ñaan lu neex la kon kon jeureujeufati soxna may sa wax gattana refetna amna solo tamit kon jeureujeuf soxna si ma bugala laaj rek sa tour ñeuka ñaña ba la tuddu ki moy ñaña ba ki moy coiffeur bi nga xamne moy defar bopi ñepp fi ci Amsterdam ñaña no gisé bes bi tay ala contane rek bes bi neex na mom neex na trop wax dañu neex yalla kon yan kaddu nga amal matu tay ci besam ana diko féliciter encore
diko ñaanal yalla may ko gudd fan ak wër xalé bi ñi ngënte tay ñu yalla tok bañ koy bam koy téral di téral di ñu téral ñun ñepp ci dara jey mohammed diko ñaanal gudd fan ak wër diko ñaanal yalla baye ko ak borom këram diko ñaanal tam jamm ak ñun mi fu nekkandol fi parce que jamm motax tay ñu fe tew fi ci dara jey mohammed dafa am yalla solo quoi nekk jamm waaw soxna ñaña waxi rafet nañ merci de la délo remercier yowit ci wax yu rafet yi nga xamne mom nga jotta wax fi kon di la né assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kon gandi bété ci place bi fi xamna né nit ñi bari nañ lool lekta ji bari na nan ji bari na waye fam na ni amna soxna ju tok sama bor ma bëgg ko laaj rek naka la tuddu assalamualaikum ma ngi nuyu ñepp matu sama rak la sama lepp la ñu yag lool nak wax deug fa yalla mu tanal ma bopam bëggal ma bopam bëgg ma bëgg sama doom matu li tax ma gën ko té sama doom ci lañ bokk deug fa yalla dafa jël sama doom rek doomo leen mu doon xala bu yaru nak neex rak ko torop sa ba tax bisam bi mom ñu japp ci 100% te lepp luñ ci def sax ñun xeb nañ ko ñu señor suba ba ngol lepp lo xamanteni lu ñu yëngal ci service bi la nek ñun ñoo ci japp vraiment ñu koy remercier bu baax diko ñaanal mo borom kërëm seen sey bi yalla nako yalla doon sey mu doon sey tak sa aras ñam ci jabor gi barki ci barki sayyidina muhammad contane na trop vraiment ah mu ne contane na te ñun ñi nga xamne ñu ngi baye ko fu sori ñew tey fi contane nañ tamit ya borom xewle ci bopam contane de mo jëkëram kon defena ñep contane nañ ci bëss bi kon waaw di dal di la ne rek assalamu alaykum be ca kanam inshallah ki suñ xarit la suñ domi ndey ñu fekk ko fi momit mu dëkk fi ci boori amsterdam fi tay lisa ma bugala laaj rek yan kaddu nga amal matu bismillahir rahmanir rahim mané programme metu kañ mom tabar fakala masallah programme bi neex na torop metu dafa nek ko xamne su oté fokk ñu ñew wuyu ci ko because nit ku baax la ñu dekk ak mom amsterdam fi yenté bi neex lool nit ñi bari nañ lekay bari enjoy nañ ko torop be benen yoon yenté bi sen programme bi neex na torop na ah kon nak jerejeuf wax ji gata na amna solo amna mana kon ñu bayila lisa kon be benen jamono inshallah assalamu alaikum wa kon gañi ki moy suñ domi ndey suñ xarit soxna balde ci sal bi endu jamma yaangi fi mboko yaangi fi xarit yaangi fi ñi baye ko fu sori ñi dika bir amsterdam fi waju ba ma bugal laaj rek yoy kan waaw ku bax man la pap asan sow mune mom moy pap asan sow pap asan sow lo amal matu tay ci besam bi wa matu de danaka mom mën na ne sama dom la di rak ci man jo xamne danaka relation bu outek relation yu bari ak yenen dom adamé la ndax mom yalla dafa def mu fété sama njabot moy yalla def mam fi ay tourtan mom nak mu don sen yaay waaw ba sama dom amna sama dom jigen bo xamni ngi wax nafi mu la tudde sama yaay danaka ñu bari ñappone mom moko jur tellement ka dama ko dañu bëgg dako bëgg ba nuro ak mom mu don ko xamne vraiment ni ku bax la nam l'islam sax may ñu ñuy gëreem jabaru jambur waye nak xamal nañ xamnañ da xamnañ la ni ku bax la aussi di nit ku japp ñamuram té loolu amna solo trop waaw ci europe bi nek ni bëssam bi nak ni mu melni tay vraiment mbikté lañ ci am ndax ñun ay talibé mouride lañu té ay doomu jurit lañu buñ jëlé seen bëss yi mok serigne salou di nga xamné mo yor kurel daari bi ñu bokk ñun ñëpp momit muy jambar ci liggéey serigne touba bi def ci liggéey bu rafet machallah ba tay daari fu mu toll ni tay lu bari mën nañ ne ci kurel bi yalla ndimbalu serigne touba ak liggéeyam la waaw at liggéey jëwriñ yek serigne khadim ak at ñi ci nekk ñëpp machallah mais ñu ci rafetlu bu baaxa baax ndax tamit quand même bu ñu démé ba commencé démystifier li nga xamné mom la danaka tubab bi mom jël suñu bop liñu mom ñun moy diiné diko instaurer suñu dundu suñuy bëss suñu mag yi melni parce que dama mësa dégg Seigne Fallou né ab tuddu day jarul
yenn yi jarul jarul bor de lañ fekk jarul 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 bakkar fekk lañ kon buñu démé bay sikkar la di def khassida ci bëss bo xamné dañ koy téro ndawsi dañ bëgg wax dom ji day dañ lo xamné dañ koy rafetlu ma sha Allah motax dañu am xol bu sel lol li té yalla buñ fi muju nak li fi ñëwati lepp day ñaan yalla suñu borom jappalé ñu dimbalé ñu bañ mëne ko def ci anam melni Allahumma amin Allahumma amin sa ñaan yi rafetna yalla yalla nangu ñaan amin inshallah ci barke di jahi rasulullah kon moy won lu tontu laccé bu ndaw ma amona yow wa ñu daan di la naan jërëjëf rek ñu dal di dugga dem waxa ñeneen tamit Thank you.
sante yalla commencer programme bi ci bismillahir rahmanir rahim bi dal diko jexal ci alhamdullilah rabbil alamin di waja tek ci legui ki nga xamne moy ndey mbilum ci bopam di matu mo ngi ni tok sama bor ma bëgg ko jox micro rek nga xamne mom cadeau yi ndew yi nga xamne mom lay sanni ci endu jamay xarit yi nga xamne ñoko ñewon fekk ci besam gi tey matu ma dal di la ne ban kaddu nga amal sa xarit yi nga xamne ñola uyu ci tay ci sa bes bi ah Ousmane man kay fu mu nekk ni sama lammiñ sax mo dam ci bopam ndax té vraiment vraiment awma sen fay wax deug fa neex yalla tay nak la gëna xam sama yinit wax deug fa neex yalla so limé nak tém nga joom motax duma lim waye xam nañ sen bop ma ngi leen di gëreum di leen sante man mom awma sen fay mom yalla rek mo am sen fay yalla na leen yalla fay amen yalla na leen yalla fay yalla na leen yalla fay yalla nañ yalla mussel ci seytane lafal ñu ciat parce que li mom wax deug fa neex yalla bo ñëmé wote xew rek da fekkante ne gis ngeen ni amna nga xamanteni ñu la seuss rek sen xol rafet yene la contane na trop tata awa sambu mom mo defal monsieur wi japp na ci torop ndax metti na te da amé sax deug buy metti deug fa neex yalla te mag la baye yep taxaw depuis demb mu ngi togg te gis nga ma sha Allah affaire bi nu mu jaaré yoon kenen ki sanché bi duma ko waxati moy ñaña ba gis nga fu mu gennati mom tamé yalla rek la koy baye ndax mom tamit mag la te yaram bi neexu jeureujeuf kenen ki ouray la ak hadi mbaw ak mariam bu sidati ak benen awa bi awandoy ma ngi ñom ñoo doon defar ginaari hadi nak moma defaral bisab bi ma koy gëreem diko sant ndax setan ñu ma benn yoon waaw di ñaanal rakam ji nak penda yalla nako yalla may bopam momit waaw xamna ni deja 10 na sori na mais taxul ni bayina lepp ñew tok donc ma ngi koy gëreem diko sant bayimako wa daaira bi nak ñom mom ñom magget momo dess momo defar buy ngeen naan ak so soble bi momo ko defar donc momit awma fayam ndax te mom ndug bi mom moko defal bopam yendu 10 bi mom kesse mu nek jigen jondum amul jeuker xam nga fumay waxe mono na wax ko ni day di ci man mais wax deug fa neex yalla ma koy ñaanal yalla yalla nako yalla may borom keur geun ci mom inshallah rabbi lolou rek la kay ñaanal ci dajje yenen tibbi sallallahu alaihi wasallam sone na da ngay rama nak bu cheikh silla suñu magu bop mom tamit yaay gis fu mu genn ak man pataye yi mom la teumbe beñe yi mom la ñepp dal ku nekk japp si se jaagne neemi mom la xam nga man dal wax deug fa neex yalla man awma sen fay awma sen fay benn yoon waaw ma ngi gëreum comme lima la wax nak bo limé rek da ngay joom ma ngi gëreum ñepp kep ku fi téw won li sama jëm ji ngir yalla tax yalla na la yalla bindal tiyaba bi nga génné sa kër ba ni ngay dugg sé sa biir kër yalla na la yalla bindal yiw ma ngi koy ñaanal yalla tëmb si nak dama koy bayyi ak yalla ndax té wax deug fa neex yalla so gisé fi ñu bari xeyna ñëmé songu ki moy xolam yalla nako yalla fay xolam ndax taxaw na ma décoration bi nga gis mom ak ñu bay pali moko dem jëndi moko indi defal ko bopam ndey fatou nak koku sama magu bop la ndax laax bi ngeen lek fi mom moko def mo defar salati xam nga borom jabot la baye leppam ñew depuis kagn mu ma taxaw xam nga ñaña ba ko ma delu wat ci mom tam mom depuis sama tuddu ba nak lo fa gis ci laax mom la ñeneen ñi mané la ñaari événement yi yep ngeen gis man dal awma lumay wax Ousmane di delo wat nak di gëreema tamé wa Allemagne ndax man awma ludul yeen ki mbay mom dañ ko ñaanal bës bi nga xamanté dé day dafa woté Allemagne bu boba ci lay xamné ni bi lay royal du nuro ak pire ki mbay sama kim la man damay né sama kim la ndax té matu amna jikko bu bon kim holul lolu matu amna alal kim holul lolu kim yëkëti bagage am yëp ñëw depuis bobu mako wowe du facebook lu nek ki baangi lancer événement bi dama koy ñaanal guddu fan ak wergu yaram lu mu mën reen
next year nako gëna mën yalla na parce que yalla bob dafa xam ñu nga xamantene ci ñu muy dënk alala Ousmane yowit nak yow mom sama magu bop nga sama frère bop nga ndax te musuma xewle gisuma la lu mu metti Ousmane li nga baye lepp ñew téwal ma sa alal du ko fekke sa doole du ko fekke maay leen di gëreem lolu doon yépp kan la koy dello diko gëreem ak moy suñu koko bop moy ansu d'enfant parce que lo gis rek dafa am lutax ñu naan li mo tax waaw ñu koy gëreem diko santal jabaram bu nga xamantene mo waral li yépp seen gëdd fi moy hadi yal na leen yalla baye ak mom bo ila yomi din yalla may leen jabot ju barkel amin ndax te sen xor rafetna allahumma amin sen xor rafetna ndax tay so gisee Ousmane tok fi matu tok fi dañ koy sante yeb ndeembali mo Ousmane Akhadi moy ansu parce que tourab deug Ousmane la mo taxit nit ki ñew sokoy ñaan da ngay tudde tourab bi nga xamantene mom la amé ci alcorane mo taxi nak Ousmane d'enfant man ko ñaanal di ansu man koy ñaanal lu muy sentu ci hadi yalla nako yalla fuf ci barke yenen debi Zeina bi nak bi len yalla may yalla nañ tok bo gisat ay sen 77 ci barke yenen debi yen nak ma ngi len di xaar bes bu rafet rek la len di ñaanal yen ñep ndax bu boba ngeen xamne ne ji ngeen ko gor man nak contane na awma luma wax vraiment kuma limul rek ñu fataba kuma limul rek parce que fatama mo do jappale awa kuma limul rek nga xamne ne dama joom parce que waaw ñom mam mari ken desul ginaaw ñepp taxaw ñepp ñoo fe ñu Fatuma lu dama man ma am lu ken amul ndax Fatuma dafa ñew sancel ba perfectel ma te mus ko def donc man mom contane na bay fali nak no contane na torom ñum seen djum sama haritu jeuker comme lu ñuy wakoni tabet ma ngi gëreem sama jeuker di sante sama jeuker Ousmane lu am solo ma ngi koy gëreem diko sante ndax sama seigne sali xolu li ma amul Seigne Sall bëgguluma metti Seigne Sall dama yor dara sama ne ko amna mu ne jëlal Seigne Sall dama ko ñaanal yokute dom ji ñu yalla denk ne yalla gis lu mu fogut won ci mom ci dajje yenente bi man dal sagal nama parce que mënon nañ wako ni europe lañ tassé fekk na ko ak ay njabot mais Seigne Sall holu nol jël na sama njabot uuf leen firne bi mo ngi ni nekul diko am doole mais da man rek la beugal parce que bu dem mom la mom ñepp ba xam nañ ko mom bëggul yeen ni mais bëggon rek ma hayna ma contane mo waral li mais ma ngi koy ñaanal yalla Ousmane lo len sa yo len julle rek fasale len mako ñaanal len mako mu yokku ba yekko inshallah rabbi lu mu dépenser ci man ni yalla bu mu ko reccu kaw suuf ci darje yenen tib sallalahu alayhi wasallam contane na torp ci mom sama xol sedd na ci mom mënon nako baña fekk ndax te nit amna xalaat lenen bo wowe bo waxe ni li la bëgg mënon na waxo ni tuduna sama dom paréna ci duma wote wat fi kedd dar waaw waye kumu woné la damay tuddi man la damay cantal sama dom du domam la cantan man la cantan waaw ma ngi len di gëreem ñeem ni ma ngi koy gëreem diko sante di sante nak ay ñom yaayam ndax te wa sénégal ho gisé tamit mom mënon na jox ay wa kërëm ñu sétane ma mais santé bi ci ko ba suuf sama yi ñëkke ñoko def xam nga ñom maam jaara ñom day maram ñom fat baro ñom antagañ ce jour ma sama ñëkk spécial na kiné ma ngi koy nuyu bu baax momit sama yaay bop ndey ndaak ma ngi koy gërëm bu baax ndax té gis na nu ma taxawo parce que comme yépp fofu la joggé mënon na wako ni alal bi sama dom du ko passaré di waye bo ba légui mu ngi rafetal dara ñaawul dama koy ñaanal yalla nak mu tok ba nga xamantene biye makam si ñun lay joge allahu rabbi yalla nako yalla mo tok ci barke yene di sant sama goro bu goor dak tamel ndax te tuddu bi gis na ñom lu ñu ngeen de senegal ñun gentew ñuko fi mënon nañ leen ba ja fekk ah kon manam senegal mo gënon na ris senegal lu ñu ngeenté ciat baykat bayfat bi ba fajar la ci suba ba fajar du ay hasida ay kurel xale sa amon na fa ni lool kan moko wara sama goro bu goor mënon na bañ na nañu rendi har repasse neku fi mais togu sen ay laax togu comme ñu mané ñom lu ñu ngenté wuñu ko fi ma ngi wax ñom dinañ ma sétan ba mané suma yalla ma yaté bante man mom duma ngenté wat fi de Sénégal ñu defon rek doyon na barki yalla sama xol dafa sedd nak ñom lu ñuy sentu ci man rek yalla nañ ko yalla buñ ci am déception
lool rek lay ñaan jere ngeen jëf nak ñepp ñepp jëp sama bay faalu bop nak mu ngi neele deug faal daf ba taxaw bi taxaw ma biti ñum bay ñum iba so limé rek da ngay joom seen joom joggé ba Italy ñew xam nga ñi joggé ba Espagne man dal contane na waaw kaddu yi refet nañ te gis na né fokk ñu dëgg ko tuuti rek ndikte ma ngi am lima sentir ci yow te xam na né bu waré feñ ci appareil bi du refet waye yow ñu ngi la sante dila gërëm ci taxaw ji nga xam mo nga taxaw sa digënté ak nit ñi indu jamm yi ko xewlé nga wuy ji defena motax bis bi tamit xawa ristey comme num demé ni tay nek te manon nga tok bu ku xewla fi nga ne duma fa téwé waye nak yalla defna ku xewé mato nga fa mota tay ba nga xewlé tamit matu nit ñi wuy ci la comme ni nga ko waxé ñi bayé ko nañ fu sori ñi ay Allemagne ay Italie Espagne ñepp fi jëta téwé waye ñu doolé nan rek yo la ñëw né jërëjëf yo mi nga xamné yaay ndeyum bilami ak sa borom kër waye betel ma bayila rek nga wax ben kaddu gu ndaw bi nga xamne mom ngay ñaanal ñi nga xamne ñu fi téwé rek ñaan en général soxlo lo pour lim touri ken rek nga xamne ñu dal di tejé fofu nonu nak waw damay ñaanal ñepp mais ma ng koy doli diko sakku ci suñu borom suñu daayira bu ñu amé fi xolal ki ngay gis fa lé muy fompu moy magum daayira la moy baye samba mënon li mën waru ko xam nga mais yépp baax do bëgg lim sax señ hadim xam nga fa may waxe do xam noy def ñu ñew fi té won nak ñepp ma ngi leen di gëreem di leen sante di leen ñaanal yalla ñom ñoo xam luñu bëgg seen biir xol yalla nañ ko yalla defal ndax té man mom nit kessé la té ma fi gëna bakkarlu ñaan rek la am yalla nak moy nangu ñaan yalla na yalla nangu ñaan allahumma amin kam united tv bu ki mbay ma ngi koy ñaanal fu mu bëgg yegg yalla nako fo yalla yegal allahumma yalla nako fo yalla yegal yalla dako fo yalla yegal man day matu man sama xol sedna mention spéciale to my kim bay contanta ok kon jere mbokay li la won fi ci bir amsterdam ñu dal di tagato yen bi ay jamono yu ñew inshallah rabbi yalla me ñu fekke fi nga nek yowit yo mi nga xamne yaay matu tok ci sama loxo ndey jor di la ñaanal rek yalla na la yalla baye sa burum keur yalla na buñ tok bañ lijeenti sey bi ne ci katanu suñ borom ak barke di jahi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma dal di nan assalamu alaikum be jamano Bajoxla mo xal bajoxla iya gna la ber iya gna la ber iriya di
bingewel anta mali kana bal sa mori jere Bourey bourey len to top jerejef lepp yow la jerejef ay way jerejef lepp yow la jerejef lepp yow la jerejef lepp yow la ay way jerejef lepp yow la